mu neex a neex dam seen domo ñaari tali tàccu leen daal seen waay oui sama lay yóbbu ko Lay Diop waay Lay Diop sama lay dewo fawo dewo yow Lay Diop yow na fawo dewo de mande yow pa am ñëw na ma yaay wa bronze wayla ana wa mali tere soinale wax na dama bëgg ngeen tàccu Gris 2 ki nga xamante ne barki démb moo daan tàccu leen Gris 2 waaw waaw tàccu leen ayo Maodo ñëw na
dino may sa benn daar waay bàyyi mu meen yaa ñi moom ma bamba yaa ñi moom bu ñu duna bu ñu dee yëpp yaa ñi moom waaw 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 fii dina bu ñu dee yëpp yaa ñi moom yaa ñi moom ma bamba yaa ñi moom bu ñu dina bu ñu dee yëpp yaa ñi moom waaw jaxas yi ñëw naay jaxas yi ñëw naay waaye kooku mooy jaxas gi nag jaxas gi ñëw na jaxas gi ñëw na Iba jaxas gi nag open presse am bi jeudi la inchallah cuy ana loxo yi ana ñu bëgg Pape Ndoye cey
yéen ci boobu yéen a war a katt ndeyam toog. allo. Abakara ñëw na yow Lac Rose ñëw na waaw yow Lac Rose ñëw na waaw Abakara yow Aba ñëw na waaw waaw ndeysaan waaw yow abaay le ana waa baal ya Thérèse bay faal yaa ngi ni caacoo ñëw na Serigne Ndiaye ñëw na Serigne Ndiaye ñëw na waaw waaw Serigne Ndiaye ñëw na waaw yow Ba Abdou bokk Ndiaye Lac Rose
Lac Rose kase yow du ko toppal bëri door ñibbi gin cece Lac Rose kase yow gis ko teg Lac Rose kase gin cece Lac Rose kase yow du ko toppal bëri door ñibbi gin cece